sama gars yi lii la olof naan soxor iñaan iñati kii dafa bon kii soxorul de xolam bee bon Badara Gadiaga awal ñu sa xol bi ñu tàngal ci café ndax xam naa ne tàng la def kii félicité wul Pastef dafa taxaw de xoolal lii du ndam parce que li leen sas ngeen war a def ba pare doog a bàkku loolu mooy soxor dama ko dégg nag tey la soog a mën a wax ci raw gàddu Badara Gadiaga xanaa tey nga ci mën a wax yow avant élection lu tax waxoo ci raw gàddu bi lii mooy vraiment soxor xam nga ni anglais naan sore loser you are a sore loser yow tu es un mauvais perdant Badara li mu wax ni amul benn sens parce que ba Sénégal des Sénégal ba léegi ñii la élection yi di mës di demee te la démocratie nag c'est la loi du nombre ki ëppale rek moom la voix am di prévaloir loolu mooy démocratie nit boo demee élection ñu raw la dangay taxaw nga nangu dogal dem defaru ji waat bi li nga wax lépp gisuma la benn yoon nga wax ci nërmeelu Macky Sall ak Amadou Ba te ñoom ñaar nga àndal ñoom ñaar seen score nekk loo xam ne dafa wàññeeku trop sax Macky Sall ak Amadou Ba dañoo nërmeelu ci élection yi génn du ngeen mës a dégg Badara Gadiaga di ci wax parce que dafa soxor il est méchant beneen bi ma ciy teg nag mooy bii Sénégalais yi laa ko jëmale Sénégalais yi il faut dafa am ñu bëri ñoo xam dañ ma doon laaj ne ma lu tax plus fort reste yi bëri loolu nag yéen Sénégalais yi seen faute la yéen a ko def parce que pour taux de participation bi dafa faible maanaam li génn le suffrage valablement exprimé bëriwul relativement bëriwul est-ce que xam ngeen ne bu ñu demee élection législative plus nit ñi di voté plus lim boobu di néew plus fort reste yi di bëri li tax moo ko mooy plus fort reste ni ñu koy calculer mooy dañuy jël le nombre de suffrages valablement exprimés divisé ko par le nombre de sièges yi nekk ci liste nationale bi te liste nationale bi 53 sièges moo fa nekk plus lim bi limu Sénégalais yi voté bëri plus coefficient boobu day gën a bëri plus lim bi di néew coefficient boobu day gën a néew te coefficient boobu bu néewee rek coefficient boobu bu néewee plus fort reste yi dañuy bëri ndax coefficient boobu bu faible rek képp koo xam da nga koo jege rek dañ lay repêché yóbbu la assemblée nationale loolu mooy plus fort reste actuellement coefficient baa ngi ni ngeen di gis mu ngi toll ci ay 60 000 moo tax ñi nga xam ne ay 20 000 voix la ñu am 30 000 voix yëpp a dem assemblée nationale dañ leen a repêché loolu nag c'est la faute aux Sénégalais bu ngeen génnoon voté ji massivement parce que Sénégalais amul culture voté élection législative loolu dañ ko tàmm ñun présidentielle lañu solol mais législative dañ ko xeeb te pourtant moo ëpp solo sax présidentielle donc lim bi génn voté moo faible moo tax le coefficient faible naturellement les plus forts restent augmentent ngeen xamee ko noonu mais Pastef ils ont fait une bonne performance comme ni ma ko waxee woon démb parce que nga jóge ci 54,28% dem ci 54,97% alors que lim bi génn voté sax bëriwul loolu mooy non seulement dangaa consolider li nga amoon ci présidentielle yi mais danga cee yokk maanaam sa bassin électoral dafa yokk trop jaaraama Pastef jaaraama les militants mais aux patriotes il faut avoir l'habitude de voter ci législative yi parce que présidentielle boo joxee nit exécutif da nga ko jox fetal soo ko joxee législative nag da nga ko jox ay charge da nga ko jox ay munitions donc législative moo ëpp solo parce que nit boo ko joxee fetal rek joxoo ko ay bal ne ko rëbbi lu indi dara mais da nga koy jox ay bal ne ko demal rëbbi mooy législative yi c'est vrai que nous sommes majoritaires mais man dama xeeb le résultat parce que man bu ma sañoon ñu am 150 députés te loolu li ko waral mooy ñi génn voté du ñoo bëriwul parce que amuñu culture voté législative loolu nag liggéey la bu ñu war a def dans le futur ñu fexe ba tàggat sénégalais yi ñu xam ne législative moo ëpp solo sax présidentielle ngeen xamee ko noonu sama gars yi leer na je vous remercie sama gars yi à la prochaine.